حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal cloche notification boobu nga bës abonné bi laal cloche notification boobu xam ne moo ñu may doole. mu ne la tegal fee la nga jàngoon am mbóot laa lay jàngal ne ko lii bagage la boo xam ne xam naa fa ngeen ko jëlee. xam naa fa ngeen ko jëlee yeneen ko jëlee ci xarakatu ixwaani safa xarakatu ixwaani safa ñu ngi ko jëlee ci gréco-romain yi gréco-romain yi ñu ngi ko jëlee ci juif yi juif yi ñu ngi ko jëlee ci iblis moo tax ba tey jii dañuy gis mbir mu yéeme muy lan ak déggoo ak méngoo gu am diggante njabar gi ci biti ak gi ci biir diine ci foo leen fekk rek méngoo nañ manee nañ ndax ñoo bokk cosaan am solo la ñu ne nag ñii naan la tegal feetu alquran ñëw ñu defal la benn instruction mystique dañ laa ñemewut a wax ne la maanaam seen pas-pas dëgg ñemewuñ la ko wax dañ la koy nëbb waaye seen pas-pas dëgg mooy alquran tekkiwul dara seen pas-pas dëgg mooy sunna tekkiwul dara seen pas-pas dëgg mooy mbóot képp fa am solo ku la ci nëbbut la ca biiram lii la lay wax bu ko defee kon mbokk yi loolu daloon na fi ñu bëri muy lan xalaat yooyu ñuy tuddee les idées néoplatoniques daloon na fi ñu bëri ñu tudd ci ñenn ci ñi nga xam ne daloon na leen ku mel ni al imam Abu Hamid al Ghazali rahimahullahu tabaraka wa taala yal na ko suñ borom yërëm daloon na ko muy nett li nee na bi mu ñëwee liñ ko njëkk a jàngal mooy li ñuy tuddee la chimie mooy chimie bi ngeen di jàng ci seen université bi biñ paree ñu jàngal ko l'astrologie nag dafa amul relation ak astronomie baax na astrologie mooy lu négatif li naan la biddiw bi bu ci nit juddoo nangam lay am nangam lay doon léegi gis nga suñu journal yi dañ ko ciy génne journaux yu bëri dañ daan indi benn rubrique bu ndaw di wane ne tey la biddiw sàngam féq waaw te ñoom ñooñu di bindu loolu muy astrologie bi foo ci noonu ma yow rubrique bi ten koo soppi di ko indi par benn xadis mu lànk di jàngale benn xadis day lànk mu ne biñ paree ci astrologie bi liñ ko jàngal mooy la numérologie mooy la science de la signification des chiffres foofu nag ci la ngeber duggee ci diina nga xam ne dañ lay jox la ilaha illallah nga def ko chiffre jox la fatiha nga def ko chiffre ñu ne la nag chiffre bi moo ëpp doole boo ko tuddee benn yoon am na dooley nangam nga nangu loolu yow bu ko defee au lieu ngay jàngati alquran ñu lay bindal tiyaabo ca araf wa waaye déedéet da ngay ñëw jël chiffre bi jaar ca loolu la seytaane bëgg leer ga woon ca alquran xañ nañ la ko def nañ ci yow pas-pasu am nga lu ëpp doole alquranul karim waadallah nañ ci àll musal kon mbokk yi numérologie bi ñuy jël
moo tolloon ni ñun li ñuy tuddee ci daara yi ay jadaawil ak i xawaatim branche la bu xóot ci wàllu magie ci wàllu njabar gi nuy waxtaane muy jadaawil yi ak xawaatim yi dañ ko moytu bëri yaat nañ ñun buñ jàngaan ci daara yi ba noppi jàng nañ ba jàng li ñuy jàng yépp dañuy teg nag léegi su boobaa bagage bi dem jàngi jadaawil li may wax yaakaar naa suñ daara yi fi nekk xam nañ ko bu baax dem jàngi xawaatim dem jàngi xaatim amul benn xaatim islamique amut lépp branche baa ngi nii fii la soqee ko muy ci fan gréco-romain yi la science de la signification des chiffres ci la ñuy dem nag ba nax la ba jël ay turi jinne sax jox la ko nga di ko jàng naan la def ko téeméeri junni yoon boo ci nekkee ba yaakaar nañ tàng nga jinne na tëll feeñu la ne la may rawxaanu li nga doon jàng ne la man moom mooy rawxaan bi bu ko defee nag relation daal di fasu sa digganteeg moom du ne ñëpp ci àgg mais ker boo ci àggee yaa ngi def ay degré waaye jàppal ne base bi mu ngi bokk ci franc-maçonnerie mondiale loolu rek lañ bëggoon a saxal foofu historique bi ñu xam ko c'est très important lu am solo la ndax dana tax luñ ci yoroon ñu doylu ca teg ko fële ñun ñëpp ay bagage yu bari lañ ci yoroon yu kenn xamul nam toll waaye la ngay def ci kawug réer xamuloo cosaan bi xamuloo fu mu jaar ba dugg ci diina ji bokkul ak yow mi déglu conférence bu mel nii wëlbatiku demaat nag gàdduwaat say xaatim di ca def la ngay def suñ la waxee nga ne alquran la déedéet alquran